xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Ngoné Saliou Diop te akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Ahmed Ndoye te akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal génnee fësal ay kàddu yu warul jëmale ko ci luñ toj këru Madiambal Diagne bu daal di nekk cité Bertrand ci réewu Sénégal kii di Ngoné Saliou Diop daal dina koy tontu andi ay leeral jëmale ko ci li ni mel ci li ni mel kii di Ahmed Ndoye dafa daal di wax que ne kii di Madiambal Diagne état bu Sénégal bu daal di nekk en place ñoom ñoo koy singali bu ko bunduxatal te ne li ni mel moom moo sabab ñooñee jël ndogal daal di yabal ay bulldozer ci kër gi nga xam ne Madiambal Diagne moom moo ko daal di moom te mu daal di nekk cité Bertrand ngir bulldozer yooyee dem daal di yàq kër Madiambal Diagne bi te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di yàq kër Madiambal Diagne bi démb ci réewu Sénégal nee nag ci waxtu boobee ñu daan amal li ni mel ci même kër googee dafa daal di am akub xëccoo bu ci daal di jaar ci diggante Madiambal Diagne ak beneen sénégalais te ne yoonu réewu Sénégal joxagut verdict jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante Madiambal Diagne ak ku muy xëccoo kër gi donc ne état bu Sénégal bu yoonu réewu Sénégal daanee keneen ki daal di wax que ne Madiambal Diagne moom kër gi kon état bu Sénégal day daal di fay kii di Madiambal Diagne te ne actuellement réewu Sénégal moo ngi ci ay problème économique donc ne acharnement rek moom moo sabab autorité yu bees yi di acharné wu ci kii di Madiambal Diagne te ne teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon ginnaaw nag ba Ahmed Ndoye yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Ngoné Saliou Diop daal dinay xamal sénégalais yi que ne Ahmed Ndoye kàddoom yooyee mu daal di yëkkati dara ba dara booloo ci jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax kii di Ngoné Saliou Diop ne en réalité kër googee nga xam ne moom lañ daan toj kii di Madiambal Diagne ci wàllu boppam moom moo digal bulldozer yi ko doon toj ngir ñu dem ci kër ga daal di koy toj kii di Ngoné Saliou Diop ne lu sabab li ni mel moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne ci kër googee nga xam ne moom lañ daan toj da cee jàppante woon ak beneen sénégalais te sénégalais bi daa waxoon que ne kii di Madiambal Diagne moomul kër gi moom kër gi nee nag sénégalais boobee dafa porté woon plainte jëmale ko ci jëmmu Madiambal Diagne ci kanamu yoonu réewu Sénégal te ne ginnaaw bañ demee woon ci kanamu yoonu réewu Sénégal ba sénégalais boobee andi ay preuve ak ay papiers yu firndeel que ne moom kër gi ne yoonu réewu Sénégal dañoo jëloon akub daan daal di koy teg ci ndodd kii di Madiambal Diagne daal di koy xamal que ne na daal di génn ci kër googee daal di ko ciy jox akub délai waaye tamit daal di koy xamal que ne moom mooy fay bépp avocat ak bépp procédure judiciaire bi nga xam ne moom la sénégalais boobee amaloon ba mu koy topp waaye tamit daal di koy xamal que ne moom mooy daal di fay moyen de destruction bi nga xam ne moom la ñuy employé bu ñuy yàq këram gi. kii di Ngoné Saliou Diop ne yoonu réewu Sénégal ndogal loolee la jëloon daal di koy teg ci ndodd kii di Madiambal Diagne te ne Madiambal Diagne ci wàllu boppam moom moo génn ci benn émission bi nga xam ne Sen TV la ko doon amalee mu daal di wax sénégalais yëpp daal di koy dégg mu ne en réalité moom kër googee moomu ko te ne ngir dàmp sénégalais boobee porté woon ko plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal yónni woon na benn doomam daal di koy jox lu tolloo 80 millions ngir mu daal di koy jox kookee waaye ne kooku dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne li ni mel nag moom moo sababoon mu ko doon sonal di ko doon yéegloo di ko wàcciloo ci kanamu yoonu réewu Sénégal donc kii di Ngoné Saliou Diop ne Madiambal Diagne daan bi ñu ko daanoon ci kanam yoonu réewu Sénégal délai bi moo doon waaj a ñëw te ne li ni mel moom moo sabab fa mu nekk actuellement ca Paris mu daal di digal ay bulldozer ngir ñu dem daal di daane këram googee ndax yoonu réewu Sénégal moom moo ko daal di digal mu daal di amal li ni mel. donc kii di Ngoné Saliou Diop daal di wéyal ne Ahmed Ndoye kàddu mu yëkkati daal di koy jëmale ci luñ daal di daane këru Madiambal Diagne boobee ne kàddoom yooyee dara wóoru ci manipulation la doon amal di joxe ak fausse information pour ko gëmloo Sénégalais yi que ne Madiambal Diagne état bu Sénégal moom mooy acharné wu ci moom te moom moo sabab mu dem daal di daane këram te ne en réalité lu sabab ñu daal di daane këru Madiambal Diagne bi d'ordre privé la ndax akub jàppante la bu daal di jaar ci diggante Madiambal Diagne ak beneen sénégalais te ne luñ ko daal di daan jógewul ba tey ci état bu Sénégal waaye ne ci yoonu réewu Sénégal la daal di bàyyeekoo donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ahmed Ndoye comme nu mu ko tàmmee di amal li ni mel la amalaat te moom mooy toog di wax ay contre vérité di wax na ko su dul noonu di wax lu dul dëgg di ko jëmale chaque jour ci état bu bees bi.
xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo